bismillah allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. ba tey noo ngi ci jaar-jaar yonent Yàlla Musaa alayhi salaam ci xaajub juróom-ñaareel bi. jotaay bi wéy ñoo ngi yemoon ci yonent Yàlla Musaa alayhi salaam ak bani Israila gannaaw ba mu leen musalee ci baaxuk suñu borom ci mbonuk Firawna ak ay menaasam libéré bani Israël ci loxol Firawna mi leen jàppoon ay at di leen teg metit di leen bugal jël xibti yi teg leen ci seen kaw yi bopp. ñoom ñooy noobal yi bani Israël ñooy baadoola yi ñooy sàmm yi ñooy liggéey yi nga xam ne xibti yi seexlu nañ ko ñoom te sax dara newu ca. ñee daal ñooy sàmm ñooy defar ay dàll ñooy defar sénaat yadaw yi daal liggéey yi nga xam ne loxo koy liggéey ñu xeeb ko ñoom xibti yi def ko jox ko bani Israël ñu di ci liggéey. ànd ak loolu yëpp ñu di leen toroxal di leen rey amuñ fa benn gëdd. Moussa ñëw libéré leen ci ndigalal suñu borom waaye nag bani Israël dañu di xeet woo xam ne wu doy waar la. Moussa lu ne daj na ko ci ñoom waaye yeneen yàlla yu dut Moussa sax daj nañu lu ne ci loxol bani Israël. Moussa sax tane na ndax moom woo na leen ci kemtalaay kattanam ba xëy jógee fi, waaye am na yeneen yoo xam ne sax dañ leen a faat. kon bi nga xamee ne yeneen yàlla Moussa jàll na ak ñoom épreuve boobu ñu gañe Firawna labal ko ca géej ga, dañoo romb aw nit yoo xam ne ñoo nga am lu ñuy jaamu. première erreur bi bani Israël njëkk def ñu ne Moussa ij'al lana ilahan kama lahumu aliha. yow Moussa defal ñu yàlla waaye comme ñi ni ñu amee seen yàlla ju ñuy wër di ko jaamu. Moussa ne leen innakum qawmun tajhalun, yéen xamoo leen fi ngeen di taxaw, yéen da ngeen a réer de. yéen lu ngeen soxlaa yàlla ju ngeen di jaamu ñii lu leen seen yàlla ji defal. yéen ñu ngi nii barki dem boo njaay la leen yàlla musal ci Firawna mi leen bëggoon a faat, yëkkati yàlla jox ma ndigalal ma dóor aw yat géej gi xar ñu jaarale ci mu Firawna ñëw ma dóoraat géej gi kebaloo mu deecal. loolu bu leen doyut ci seen digg ak yàlla lu leen di doy. Imam Ahmad nettali na ab xadis boo xam ne dafa wax ne Abdur Razaq nettali na ñu jëlee ci Maamar, jëlee ci Az-Zuhri, jëlee ci Sinaan ibnu Abi Sinaan, jëlee ci Abi Waaqidin al-Laythi. nee na dañoo génnoon ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëm Xunayn, ñu daal di romb garabug sidéem goo xam ne yéefar ya dañoo doon am seen garab yi sidéem yoo xam ne dañu ci daan wékk seeni jaasi. nee na ñoom ñu daal di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallahi ij'al lana zaata anwaatin kama lil kafirina zaatu anwaatin. yow Yonent bi defalal ñu fu ñuy lu ñuy wékk sunuy jaasi ni ko yéefar yi amee, ndax yéefar yi dañ ko defoon aada bu jamono xare dañuy dem ba ci garabug sidéem wala daal di cay wékk seeni jaasi daal di toog nag wër ko. ñu daal di sàkku ci Yonent bi ne ko defal ñu li ñuy wax zaata anwaat comme ñoom ni ñu ko amee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa tudd yàlla dane allahu akbar haza kama qalat banu israila li Musa ij'al lana ilahan kama lahumu aliha innakum tarkabuna sunana allazina min qablikum. Yonent bi daa tudd yàlla daane lii de mooy la banu israila waxoon Musa alayhi salaam naan ko defal ñu yàlla comme ni ñu amee yàlla, comme ñii ñu romb ni ñu amee yàlla ju ñuy jaamu. Yonent bi ne leen yéen de yéen a ngi jaar ci xàll wa nga xam ne ña leen jiitu woon xàll woowee la ñu jaar te du bu baax wa sax nag. xadis boobu ñëw na ci geneen ak anam yu bëree bëri. Ibnu Jarir nettali na ko mu jógee ci Muhammad ibnu Ishaq, Maamar, Aqil jëlee ci Zuhri, jëlee ci Sinaan ibnu Abi Sinaan, jëlee ci Abi Waaqidin al-Laysi. mu ne dañoo génnoon Màkka ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm Xunayn, fekk boobu yéefar yi am nañu garabu sidéem goo xam ne ca la ñu daan wékk seen i jaasi sëgg wóor ixtikaaf ca daan ca wékk seen i jaasi ak seen i gànnaay ñu di ko tuddee zaatu anwaat. ñu nit ñu romb génn garabu sidéem gu rëy ñu daan ne yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ij'al lana zaata anwaatin kama lahum zaatu anwaat. yow Yonent bi defal nu li ñuy wax zaatu anwaat ni ñu ko amee ñoom yëfar yi ñun ñu amee ko noonu, mooy garab googu nuy wékk seen i gànnaay daal di cooy toog wër ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne qultum wallazi nafsi bi yadihi kama qaala qawmu Musa li Musa qaalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahumu aliha qaala innakum qawmun tajhalun inna haulaai mutabbarum ma hum fihi wa batilum ma kaanu ya'malun. muy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci ne nit ki sab yonent na la doy, lala ca yàlla cërale rek na la doy, te aji topp du jiitu kamu topp ci tashri'a te ba sharia di am. aji topp du jiitu kamu topp la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. noonu rek la war a doxee, waroo koo jiitu ci kaddu
te doyloo la mu la indil te mu bawoo ca yàlla waaye yenent rek duñ dem ci yàlla di sàkku ci moom tashri'a yàlla leen di jox sharia. Musaa alayhi salaam ba mu jógee Égypte kon ba daal di jëm baytul maqdis fekk foofee ca baytul maqdis ay nit ñoo xam ne ay jabaar lañu ay féetarlukat lañu bokk ci ñi ñuy wax alxasaniyin ak fazariyun yi ak kanaaniyun ay giir lañ ak ñeneen ñu di ñoom suñu borom digal Musaa ne ko duggal baytul maqdis ñee fa nekk xeexal ak ñoom ba génnee leen fa te nga dem baytul maqdis yow nga dem dëkk fa te génne fa ñooña ndax yàlla yéen la bind ne yéen a ko moom yéen waa bani Israël yéen la ko dikk jaare na ko ci làmmiñu Ibrahim jaare na ko ci làmmiñu man mii di Musaa di seen yonent waaye bani Israël daal di lànk nag daal di tayal ci jihaad suñu borom daal di leen mbugal dugal ci seen xol ragal goo xam ne ak tiit ba noppi réeral leen ci àll bi lu mat ñeent fukki at ñuy wëndeelu duñu xëyee di dox suba ñuy dox bat guddi jot ñu tëdd te kenn xamut foo jëm kenn xamut luy sa destination. wa iz qaala Musaa li qawmihi yaa qawmi uzkuruu ni'matallahi alaykum iz ja'ala fiikum anbiyaa'a wa ja'alakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti ahadan mina al-'aalamiin yaa qawmi udxulul muqaddasata allatii kataba Allaahu lakum wa laa tartadduu 'alaa adbaarikum fatanqalibuu xaasiriin qaaluu yaa Musaa inna fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxrujuu minhaa fa in yaxrujuu minhaa fa innaa daaxiluun qaala rajulaani mina allaziina yaxaafuuna an'ama Allaahu 'alayhim udxuluu 'alayhimul baaba fa izaa daxaltumuuhu fa innakum ghaalibuuna wa 'alaa Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin qaaluu yaa Musaa innaa lan nadxulahaa abadan maa daamuu fiihaa fazhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun qaala rabbi innii laa amliku illaa nafsii wa axii fafruq baynanaa wa bayna al-qawmi al-faasiqiin qaala fa innahaa muharramatun alayhim 40 sanatan yatiihuuna fil ardi falaa ta'sa 'alal qawmi al-faasiqiin. kon Musaa bi mu digalee bani Israël ne leen nañu dugg baytul maqdis génne fa ñeent te dugg fa yàlla nu ko dig gannaaw li mu jëflanteeg ñoom ak li boromam jëflanteeg ñoom wa yaa qawmi udxulul ardal muqaddasata allatii kataba Allaahu lakum wa laa tartadduu 'alaa adbaarikum fatanqalibuu xaasiriin. yéen sama nit dugg leen suuf suñu màggal si suuf suñu sellal si te bu leen daw bu boobaa kat da ngeen a amoon ndam waaye ndam la toroxtaange cay tege ak defet. ñu ne ko yow Musaa kat foofa ay jabaara fa nekk ay nit ñu fetterlu ñu weddi yàlla ñun nag duñ fa dugg mukk li feek ñoo nga fa ndax dañu leen a ragal te ragal gi warutoon ndax Firawna lañ gënoon a ragal te jaamaarloon mënoo lañ bët ak bët ni yàlla jëflanteeg Firawna te Firawna raw ñii kon waruñu woon a ragal Firawna raw ñi ëpp leen i soldaar. loolu li mu teg rek mooy ban Israël ñu yeyoo yedd lañu ci kaddu gi ñu wax seen yonent bi di Musaa ñu yeyoo ŋàññi lañu ci mbir mii ñu doxalee ak Musaa. ñu bari nag ci mufassiroon Ibnu Kasiir nee na ci xew-xew bi wax nañ ci ay wax yoo xam ne yu bari yoo xam ne xel da koy lànk te naqlu it lu wér amu ca maanaam xel lànk na ko te it mënuñ koo samp fenn fu wér ci mbind. bokk na ca yooyee dañoo wax ne boobee ña nekk foofee nga xam ne banu Israël dañ leen a ragal ay nit ñu ponkal lañu woon dem ba àgg sax ci di wax ne yeneen yi bani Israël bañ ñëwee ba dugg fa kenn ci jabaarin yooyu noonu banu Israël a ragal rek da doon jël kenn lem ko dugal ci loxom mbubbam wala mu yàpp ko ci biir tubayam ngir ponkal gu ñu ponkaloon daal di ñooña kat fukk ak ñaar lañu woon ñu daal di leen di jàpp indi ci kanamu buur bi nga xam ne mooy buuru jabaarin yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ca baytul maqdis. nee na bañ ñëwee mu ne waaw ñi ñu mu te xamul ndax ñii ci doomi aadama yi lañ bokk ngir tuuti gu ñu tuuti. Ibnu Kasiir daal ne lii yëpp nag ay waxi mbóoranti la ak i xuraafaat yoo xam ne dara wéru ci. dem nañ sax bay wax ne buur bi daf leen a yónnee ay raisin yoo xam ne benn raisin bu ci nekk kenn ci ñoom ba mu ko lekkee dafa regg yónnee leen ci seeni meññant ngir ñu xam rek ñoom nañ toll. xam nga bu fekkee ne ñoom ñoo rey nag lu ci yoonu raisin yi ba raisin yi di ci reyaale loolu it Ibnu Kasiir nee na lay sax bi saxeexeen du lu wér. ba tey dem na bañ naan sax Ujum na dafa génnoon jugee ci jabaar yi yooyu dem ca bani Israël ngir alaki leen ngir fagagal leen moom moomu ñu daal ne ab guddaayam rek 3 mètre la wala lu ko yees 3 mètre la wala lu ko yees wala mu nekkoon 3 mètre ak 300 mètre xam nga loolu daanaka exagéré am na ci wax dëgg yàlla. loolu yëpp ci ay wax la yoo xam ne Ibnu Kasiir rotal na ko nag waaye dafa wax ne nag loolu moom ku ko dégg xam ne du lu wér. ana lu koy weddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne inna allaha xalaqa aadama tuluhu 60 ziraa summa lam yazalil xalqu yanqusu hatta al aan mu ne yàlla bi muy bind aadama
guddaayub aadama juróom benni fukki ziraa la ziraa mooy boo tàllalee sab loxo li tàmbale ci sa menn mbagg mee ba ca sa catub loxo ba bële mu ne noonu la nit ñi guddee woon ca lañ tàmbale nag di wàññeeku ba nii doomu aadama day gën a gàtt waaye du gën a njool mukk daan ne ujum na anq moomu dafa dem ba ci benn montagne xeer ba tey ci nett yi nga xam ne Ibnu Kasir moom la rotal ba noppi di ko weddi ca lañ ne nee na bi mu ñëwee ba ci benn montagne bu ngande mu buddi montagne mi daal di koy téye ci loxoom ngir dóor ko soldaar yi bani Israayil la nee na ca mel ni picc ñëwee daal di cof xeer woowee daal di koy bët mu daal di xeer woo nag daal di wër doq ga moom nga xam ne mooy ujum na anq Moussa daal di dem ca moom daal di tëb lu toll ci fukki ziraa te moom guddaayam fukki ziraa la woon daal di jël yatam woowee yat wa nga xam ne it nee na fukki ziraa la guddee woon daal di tëb waaye ba mu tëbee fukki ziraa xam nga lu mu jot ca ujum na anq nee ñu dojoor ya maanaam tànk ya daal di koy rey nga xam ne ca tànk ya la ko jam xëy na wala ca la dóor ya doomu daal di gaañu yii yëpp daal di ne Ibnu Kasir ne nag ci israiliya di la bokk te ñi gën a réer ci ban Israël rek ñooy gëm lii ndax ñoom ñooy kere xisa yi ndax ñoom xàmmee wuñu lu wér xàmmee wuñu lu ñàkk wér waaw leneen it Ibnu Kasir teg ko ca muy tegtal bu leer daal ne waaw nit ñu mel nii kay banu Israël ñoo yey naan Moussa izhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun kon kay yàlla du leen mere ci seen lànk gi ndax nit ñoo xam ne boo xeex ak ñoom boo tëbee yow lu tolloog fukki mètre wala lu jege fukki mètre ci ngay doog a tolloog seen i dojoor seen cati tànk ñooñu bu leen yàlla yebalee bani Israël ñu tuutee noonu nit koy bijji sempi aw doj kooku kay bani Israël yay naan Moussa izhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun ndax yooyu kat wax dëgg yàlla mën a xeex ak ñoom ak yonent bi yàlla te nag laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa yàlla du jël bani Israël xeexloo nag ñoo xam ne ñoom luñ njool seen i tànk la ñuy tollool ba noppi ñu lànk yàlla di leen ca mere déedéet Ibnu Kasir daal ne loolu xel nangu ko ba leen yàlla yebalee ñu lànk rek Moussa daal di jaaxle ci seen tontu yooyu yàlla mere leen ca mooy la leen yàlla sant lu ñu mën la ñoo xam ne ñaar ñi nga xam ne nag ñoo leen junjoon ne déet bu leen gàntal lii leen yonent bi yàlla bi wax xaala rajulaani min allazina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim adxulu alayhimul baaba ñu ne rajulaani yooyu kenn ka mooy Yusha ibnu Nun kenn ka mooy Kaalib ibnu Yufanna ibnu Abbas Mujahid Ikrima Atiya Asuddi Rabia ibnu Anas ak ñu dul ñoom ñoo wax jooju la wax xaala rajulaani min allazina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim adxulu alayhimul baaba fa izaa daxaltumuuhu fa innakum ghaalibuuna wa ala llaahi fatawakkalu in kuntum mu'miniin am na ñaar ñoo xam ne ñaari góor ñoo xam ne nag ñoo wax ak ñoom ñoo xam ne ñoo ngi bàyyi xel yàlla ñaar ñoo xam ne yàlla wërsëgale ne ñu ragal ko di ko bàyyi xel nga xam ne yàlla wërsëgale ne ñu gëm ko ñoo wax ak ñoom ne leen tee ngeen a dugg ci buntu bi Moussa di leen dugguloo bu ngeen ko duggee day yéenay am ndam de ndax Moussa du leen gisee mukk di leen yóbbu ci defet gis ngeen bi ngeen ko toppee ci kanamu Firawna ni mu jëflanteeg yéen tey am ngeen ndam ci kanamu Firawna wakkiirlu loon ci yàlla bu fekkee ne seen pas-pas bi dëgg la bu ngeen àndeek Moussa te gëm Moussa gëm yàlla di jëf ndigalam yi nga xam ne moo ngi leen koy wàcceel te di ko jaaree ci lamiñu Moussa ci ndam rek ngeen di dëkk te seen noon du leen tëm mukk xaalu yaa Moussa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha fa zabanta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun ñu ne ko Moussa dañu ne duñ dugg baytul maqdis mukk li fekk nit ñi ñoo nga fa ndax ñii dañoo féttalu te dañoo soxor yow yaag sa borom fexe leen a ànd nag ngeen dem not noon yi ñun ñu ngi toog fii di leen xaar bu ngeen amee ndam woo leen ñu daal di dëgër bopp lànk ne duñu dem ànd ak Moussa xeex ak seenu noonu suñu borom nag daal di wàccee fitna ju rëy ci seen biir nee nañ sax Yusha ak Kaalib ba ñu déggee wax ji yéefar yi waxi Moussa naan ko demal yaag sa borom xeex ji dañoo tiit ba xotti seen yére Moussa ak Haaruna dañoo sujjoot ngir màggal yàlla ak meral yàlla ci yàlla mu digal ab jaam ñu naan ko àndal demal xeex yow yàlla yaag sa yenent Moussa daal di ne yaa rabbi Moussa daal di ne rabbi inni laa amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa baynal qawmil fasiqin yow sama borom day man de aw ma lu dul sama jëmmi bopp ji man bu doonte man dong la moom danaa dem sama mag ji di Haaruna it lu ma dee dana ca dee waaye mbooloo mii dañoo mën a war a xeex ji te ñoom lànk nañ man nag boo ne maa demal maag Haaruna ñu dem atte maag ñii yow yàlla suñu borom ne ko foofu ma ne leen dem leen dugg ko te xeex da ngeen am ndam ñu lànk ne duñ fa dugg ñeen fukki at laa ko araamal ci ñoom danañu réer ci suuf si di wëndeelu fu ne te duñu am fu ñu jëm suñu borom daal di jëfee loolu mu leen menacé guddeeg bëccëg suba ngoon kenn ku ne ci ñoom da ngay xëy suba ba ngoon di dox nga tëdd nelaw waaye réer gi diire na ñeen fukki at am na sax ñu dem ba wax ne réer googu génnuñu ca la ñu far faatoo waaye mel na ne génn nañu ca mooy li gën a wér waaye da nga xool yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam
li yàlla wutalee nitam ak niti bani Israël. bisu Badar day ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaje saxaabaam yi laaj leen xalaat yonent yàlla Muhammad laaj leen xalaat Abu Bakr Siddiq ak ñeneen ci muhajirun yi dañoo wax ak yonent bi ne ko yonent bi daan leen ne ashiru alayya jox leen ma seen xalaat. ñu ne ko yow yonent bi daa mel ne kat dangaa teg mbir mi ci taabal ji pour ñu waxtaane ko yow yonent bi day xamal ne ñun soo ñu jëloon exposé ñu ci géej gii ne dañ ko nar a xuus danañ ko xuus ànd ak yow kenn ci ñun du des gannaaw te ñun kat bañu ñoo dajeeg suñu noon ak nu mu mën a mel ñun bu xare taxawee dañuy muñ boo wootee ñu war a dajee dañuy ay weer dëggal la ñuy doon ñun daal jàpp nañ ne lii dalal sam xel ñun danañ la ko wan te ñoo ngi ñaan yàlla mu dimbale ñu bañu wan la luy dalal sam xel te bañ laa gàcceel yonent bi kontaan ba loolu feeñ ci kanam gi. xadis la boo xam ne ñëw na ci anam yu bare Waki' nettali na ko Ahmad ibn Hanbal moo nettali ne Waki' nettali na ko jëlee ci Sufyaan jëlee ci Muxaarix ibn Abdullah al-Ahmasi jëlee ci Taarix ibn Shihab nee na Miqdaad nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisu Badar daf ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Miqdaad yow yonent bi yàlla bi ñun dey duñu la wax la waa bani Israël waxoon Moussa de naan ko fazhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun yàgg sa borom dem leen xeexi ñoo ngi toog fii di xaar duñ la wax loolu waaye dañ naan la izhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa ma'akum muqaatiluun demal yàgg sa borom ngeen xeex ñun ñoo ngi ànd ak yow di xeex loola nar a dal nañu dal. ba tey ñëwaat na ci geneen anam goo xam ne Ahmad nee na Asad ibn Amir moo ñu nettali jëlee ci Israël jëlee ci Muxaarix jëlee ci Taarix ibn Shihab nee na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nee na maa fekkee Miqdaad ci jotaay boo xam ne bañ ca jugee maanaam Miqdaad nekk sama xarit moo ma gënal lu ma mën a am ci àdduna ngir keroog Miqdaad nit ka mu doon fekkee naa ci ñoom léegi am naa fierté ci moom ba mu nekk sama xarit moo ma gënal keneen nekk sama xarit ndax daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko yow yonent bi ñun de duñ la wax la waa bani Israël waxoon Moussa mukk naan ko demal yàgg sa borom ngeen xeex ñoo ngi toog fii di xaar ñun dañuy xeex ànd ak yow ñoo ngi ci sa ndeyjoor ñoo ngi ci sa càmmooy boo geesoo gis nu boo xoolee fi sa kanam gis nu nee na maa seen kanamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam leer nañ ñi ngir kontaan. ñëw na ci anam yu bare bari dañ koy bañ a topp muy gudd waaye li muy tekki rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bisu Badar jullit ñi dañoo taxaw rek ne ko duñu la wax mukk la Moussa waxoon boromam naan ko yàgg sa borom la niti Moussa ya waxoon Moussa muy waa bani Israël naan ko demal yàgg sa borom ngeen dem xeexe ñun daañ naan la ñoo ngi nii di ànd ak yow loola nar a dal na dal suñu kaw boo xuusoon géej gi ñu xuus ko ànd ak yow boo geesoo ci sa ndeyjoor gis ñu lu xeex bi tar boo geesoo ci sa càmmooñ gis nu boo geesoo sa gannaaw gis nu boo xoolee fi sa kanam gis nu bani Israël nag yàlla nattoo leen gannaaw ba ñu lànkee loolu araamal ci ñoom ñu dugg baytul maqdis diirub ñeen fukki at ne yàlla dogal ne duñ génn ci réer googu ñu nekk lu dul ñeen fukki at xamatuñ ndeyjoor xamatuñ càmmooñ di wëndeelu rek ci suuf si dañuy wëndeelu atum yàlla del si fa ñu tàmbalee woon. Ibnu Kasir ne nag bi ma xoolee téere yi ahlul kitaab yi lii gisuma ñu tudd ko mooy bani Israël lànk gi ñu lànkoon ne duñu ànd ak Moussa dugg baytul maqdis xeex nee na li ma gis daal ñu nettali ko mooy dañ ne Yuusu Moussa daf ko préparé woon takkal ko raaya ngir mu dem xeexi ji ak yenn ci ay yéefar Moussa ak Haroun toog demuñu ak ki ñu wax Xawar daal di toog ci benn janji ci bopp benn janji Moussa téye yat wi saa bu Moussa yëkkatee loxo yat wi rek Yuusu daal di gañe saa bu Moussa sonnee ba wengal yat wi wala mu waddal yat wi ñu daal di gañe Yuusu ma nga xam ne mu nga ca xare ba nee na Haroun ak ki nga xam ne moo di Xawar ñu daal di téye ci loxo Moussa nag ngir bañ yat wi weng saa bu yat wi naree weng rek ñu daal di koy jubbanti ba jant bi di so ca la Yuusu daal di gañe yéefar yooyu nga xam ne ñoom la ko Moussa yabaloon loolu Ibnu Kasir nee na ahlul kitaab bi loolu dong la ñu tudd ci histoire bu jëm bu xaw a xeetoog loolu waaye nii bani Israël a gàccelee Moussa nee na ahlul kitaab bi ñoom nettali wuñu ko ci seen téere nee na ba tey ñoom nettali nañ ne Yasrun mooy Yaquba ba tey mi nga xam ne mooy kaahinu ahlu Madiana ñoom noonu lañ ko tuddee xëy na mooy kilifa ak Madiana ak mooy seen boxaaba rek ci wàllu diine te nekk gorob Moussa ndax doomam la Moussa denc bi mu yëgee ne Moussa ni ko yàlla dimbalee ci Firawna ba Moussa not Firawna ba labal ko daa ñëw ci Moussa daal di joxe boppam daal di jébbalu ànd ak doomam ji nga xam ne mooy Safura nga xam ne mooy soxnas Moussa ak ñaari doomi Moussa yi mooy Jursun ak Azur Moussa daal di koy teral woow kilifay bani Israël ñu dajeek moom ñu màggal ko ñooñu sax bi mu gisee mbooloom bani Israël yi dajee bari lool di Moussa di àtte ci seen biir ci ay xuloo ak i problème mu daal di ne Moussa da ngay dajale ay nit ñoo xam ne ñu wóor lañu ñu ragal yàlla lañu ñu fegu lañu ñoo xam ne duñu nangu ger duñu wor bu ko defee nit ñi teg leen ci seen junni yu ne nga teg kenn ci seen kaw ci seen wet téeméer yu ne nga teg kenn ci seen ku leen yilif junni bu ne kenn yilif leen téeméer bu ne am ku leen yilif juróom fukk yu ne am ku leen yilif fukk yu ne am ku leen yilif ñuy àtte ci biir nit ñi
bu ñu demee ba àtte ba am lu leen lënt ñu daal di ñëw ci yow nga àtte leen ko Moussa daal di def loolu. lii nag ba tey Ibnu Kasir nee na mu ngi ci waa bani Israël ñoo koy nettali mooy ahlul kitaab bi bani Israël nag daal di dugg ci àll bi ci jéeri ji dugg fële nga xam ne moom la ñu wax Saynaa ci weeru ñetteel wi gannaaw ba ñu génnee Égypte fekk ba ñuy génn Égypte ci njaal benn at wi la woon comme ni ñu leen ko sariyalee ñoom te mooy ci saison wu printemps bi nga xamee ne nag loolu li jot na ca la ñu dugg ca réer ma mooy ca la leen yàlla réeral loolu nag yàlla xam na mu demee mooy ni nga xam ne noonu la ko bani ahlul kitaab bi nettalee ba tey ñoom nee nañ Moussa bi muy ñëw Tuuri Sinaa ànd ak banu Israël dafa ñëw daal di yéeg ci kaw montagne ma boromam wax ak moom mu daal di koy digal nag ne ko naa wax ak bani Israël ci li mu leen wërsëgal ci ni mu leen musalee ci Firawna ak ni mu leen mayee jàmm ak ni mu leen musalee mel ne ko leen teg ci ñaari laafi picc rek sànni leen fële ñu daal di digal Moussa ne ko waxal banu Israël ne leen nañ laablu te sangu raxas seeni yére daal di waajal bisub ñetteel bi bu bisub ñetteel ba jotee nag ñoom ñëpp nañu dajee ci wetu montagne mi te bu kenn jege montagne mi képp ku jege montagne mi da nga faatu bàyyi may sax bu ñu jege montagne mi li feek ñoo ngi dégg kàddu gi bu kàddu gi dalee nag bu boobaa mën ngeen a yéeg ci kaw montagne bi banu Israël dégg loolu daal di koy topp daal di dem sangu daal di waaj daal di parfum wu ba ci bisub ñetteel ba ñu daal di seen niir wu màgg a màgg daal di tiim doj wi ñu dégg ay son yu bizarre banu Israël daal di tiit lu màgg daal di wàcc nag daal di ñëw ba ca suufu doj wa ñu gis nag saxaar su doy waar daal di mëdd doj wi montagne mi daal di yëngutu gu tar Moussa alayhi salaam fekk booba moo ngi ci kaw doj bi yàlla di wax ak moom di deeyaale ak moom suñu borom nag daal di digal Moussa ne ko wàccal ci bani Israël ne leen nañu jege doj wi ngir ñu dégg li ma leen di testament li ma leen di dénk na digal fóore yi it mooy borom xam-xam yu seen borom yi xam-xam yi nañu gën a jege nañ yéeg ci kaw doj wi lii nag Ibnu Kasir nee na mu ngi ci seeni téere nee na nag mënta ñàkk ne faw soppi am na ci ndax téere bu dul alxuraan moom soppi am na ci nee na waaye ñoom bi ñu jéem a yéeg nag mënuñoo yéeg ndax yàlla nee na dama leen tere woon ne leen bu leen yéeg Moussa nag suñu borom digal ko ne ko demal te nga ànd ak sa mbokk mii di Haaruna ne borom xam-xam yu mag yi ñëw Moussa daal di def noonu suñu borom nag daal di commencé di wax ak ñoom digal leen lu mat fukki baat ba tey lii bu ñu fàtte Ibnu Kasir nettali nee na ci seeni téere la nekk ñoom bani Israël bu dee waa bani Israël ñoom nee nañ dégg nañ kàddug yàlla waaye xamuñu ko ba mujj Moussa moo leen doon expliqué ñu naan Moussa neel yàlla ñun dañoo ragal a faatu Moussa wax ko yàlla ne ko ñoom nee nañ dañoo ragal a faatu suñu borom nag wax leen fukki baat yi mu leen wax ba ca njëkk mooy ne leen na ngeen jaamu yàlla digal leen ne na ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne amul bokkaale na ngeen bàyyi di giiñ ci yàlla ci lu dul dëgg di fen ba noppi di wàcc ci yàlla te na ngeen fexe ba respecté samedi te bu samedi jotee bàyyi leen liggéey bi te suba ba ngoon ngeen sëgg ci jaamu yàlla nde mooy li julli ñi di def bisub àjjuma rek ñaareel ba mu ne leen teral leen seeni baay teral seeni ndey ngi bu ngeen bëggee gudd fan ñetteel ba mooy xam leen ne ki leen di jox du kenn ku dut yàlla ñeenteel ba mooy bu leen rey kenn juróomeel ba mooy bu leen di njaaloo juróom-benneel ba mooy bu leen di sàcc juróom-ñaareel ba mooy bu leen nangoo nekk seede mukk ci te seede ba ngeen di seede la ngeen di seede xam ngeen ne du dëgg ngeen taxaw doon ay seede di ko seede bu leen seede lu ngeen fekkee wut bu leen seede lu ngeen amut lu leen leer bu leen seede lu dul dëgg juróom-ñetteel ba mu ne leen bu leen yëkkati seeni bët mukk bul yëkkati sa bët mukk di yëddu sa këru mbokk wala ngay jéem a xool la fa nekk fukkeel ba mooy mu ne leen bu leen xool sa jabari mbokk di ko xemmem maanaam koo xam ne sa mbokkum jullit nga xool jabaram di ko xemmem di am envie ca moom nee na bu leen ko def sa mbokkum jullit it bul xool ab jaamam di bëgg am jaam boobu bul xool ab jëbeeram di ko xemmem bul xool aw nagam di ko xemmem bul xool mbaamam di ko xemmem di ko bëgg lépp lu mu am daal bul ko xool di ko bëgg loolu nag la muy tegtale rek la muy tere foofa mooy kañaan lay bañ mu juddu fa ñu bëree bëri nag ci borom xam-xam yi jiitu salaf yi dañoo wax ne
kaddu yooyu ñu wax ne Moussa moom la leen dénk boo ñëwee ci alxuraan da nga fa fekk aaya yoo xam ne tënk na loolu yëpp ci suratul An'am qul ta'aalaw watlu maa harrama rabbukum alaykum allaa tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyyaahum wala taqrabu al-fawaahisha ma zahara minha wa ma batana wala taqtulu an-nafsa allati harrama allahu illa bil haqq zalikum wassaakum bihi la'allakum ta'qiluun wala taqrabu maala al-yatiimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddahu wa awfu al-kayla wal miizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walaw kana dha qurba wa bi ahdi llahi awfu zalikum wassaakum bihi la'allakum tadhakkarun wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wassaakum bihi la'allakum ta'qilun. suñu borom wax ci alxuraan ne mooy dénkaane yooyu ñu wax ne mu ngi ci alxuraan te mooy yooyu Moussa di suñu borom dénkoon waa bani Israël muy bu leen bokkaale yàlla rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur bu leen rey seeni doom ngir ragal ñàkk yàlla leen di wërsëgal tey wërsëgal doom yi bu leen jege mukk xeetu ñaawteef yi jëm ci wàllum njaaloo lu njaaloo wala la ca aju la ca feeñ ak la ca nëbbutu bakkan bi yàlla araamal ñu rey ko bu ko kenn rey alali jirim bu leen ko jege ci lu dul anam ga mu gën a rafetee maanaam ci seen yéene rafet ja li fekk muy màgg moom jirim boobu ba mën a gérer boppam yëf bu ngeen di jënd ka peese ka jaay na ngeen di peese lu mat te it bu leen di tiriyaawante ci wàllum jënd ak jaay na ngeen maandu ci seeni wax na ngeen di sàmm kóllëre yooyu ëpp na sax yi rot fee waaye yi rot fee yëpp boo xoolee dugg na ci biir yi nga xam ne alxuraan tudd na ko gannaaw loolu nag yàlla joxaat na leen ay testament ak i ndénkaane yu baree bari yenn yi ña ngi ko doon jëfee ba yàgg mu deñ yenn ya soppi nañ ko tawil ko mujj nekk loo xam ne lu ñu mën soxla maanaam loo xam ne daal dañ koo soppi ndax lu dul alxuraan gannaaw ga soppi nañ ko alxuraan rek moo fi nekk wàcce woon na mu wàcce woon ci Seydina Muhammad ba tey dërëm soppiku ci te loo ci soppi xale ba gën a ndaw ci jullit ñee la koy wax yaa bani israila qad anjaynaakum min aduwwikum wa waa'adnaakum min jaanibi tuuril aymani wa nazzalnaa alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibaati maa razaqnaakum wa laa tatghaw fiihi fa yahilla alaykum ghadabii wa man yahlil alayhi ghadabii faqad hawaa wa innii la ghaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan summa ihtadaa wa innii la ghaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan summa ihtadaa suñu borom a nga xamal foofu ne moom yàlla de rafetal ji mu rafetal jëmee ci bani Israël ci musal leen ci seeni noon musal leen ci njàqare musal leen ci suul xaal ga ñu nekkoon ne leen nag ànd leen ak sama yeneen bi ci fi ñuy wax ak tuurul ayman ngir ma wàccee ci ñoom ay atte yu màgg a màgg yoo xam ne seen intérêt ngi ci àdduna seen intérêt ngi ci àllaaxira wàcceel leen fa loo xam ne bu mettee ak bu ngeen demee ba sës da ngeen ci mën a sukkandiku suñu borom it wàcceel leen ba ñu demee ba jamono naqari ci ñoom nga xam ne kenn amatut loo lekk ci lu suuf di ñoral kenn amatut loo lekk ci soow ak meew mi jógee ci gàncax gi ndax wow gi ñu wow ndax bu dara saxut ñoom duñu mën a lekk suñu borom di leen wàcceel ñuy ay xéewal ñuy xëy di fekk ci seen bunti kër lañu soxla di ca faj seeni aajo bu subaa bu ñu xëyee daal di ko fay fekkaat waaye dëgër bopp gi mooy yàlla dana leen bu leen ci jël dara di denc ndax lu ngeen ci denc bu ngeen xëyee da ngeen di fekk mu yàqu lu ci waay jël dalay doy boo xëyee fekkaat ko fa buñ xëyee defar ca lañ cay defar lekk ca xewlu ca bu baax a baax bu ñu xëyee daal di fekkaat leneen yàlla tegaatal leen ko ci seeni buntu kër bu ñu demee ba digg bëccëg it men xeetum picc mu yàlla doon yabal su ñoom ñëw ñoom ñu rëbb ca daal di xewlu ba doyal buñ demee ba loolu bi ñëw suñu borom wàccee lu mel ne xeetu niir woo xam ne moo leen di musal ci tàngaayu jant wi ak leeraayu jant bu tar bi yaa bani israila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabuni wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati samanan qalilan wa iyaya fattaqun wa iz najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim wa iz faraghna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun wa iz wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-'ijla min ba'dihi wa antum zalimun thumma 'afawna 'ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun wa iz atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun
wa iz qaala Muusaa li qawmihi yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhaazikum al-'ijla fatuubu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum zaalikum khayrun lakum 'inda baari'ikum fataaba 'alaykum innahu huwa at-tawwaabu ar-rahiim wa iz qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka hattaa naraa Allaaha jahratan fa akhadhatkum as-saa'iqatu wa antum tanzuruun thumma ba'athnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkuruun wa zallalnaa 'alaykum al-ghamaama wa anzalnaa 'alaykum al-manna was-salwaa kuluu min tayyibaati maa razaqnaakum wa maa zalamuunaa walaakin kaanuu anfusahum yazlimuun baagi ci fi wax ne wa iz istasqaa Muusaa li qawmihi fa qulnaa idrib bi 'asaaka al-hajara fanfajarat minhu ithnata 'asharata 'aynan qad 'alima kullu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min rizqi llaahi wa laa ta'thaw fil ardi mufsidiin wa iz qultum yaa Muusaa lan nasbira 'alaa ta'aamin waahidin fad'u lanaa rabbaka yukhrij lanaa mimmaa tunbitu al-ardu min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa 'adasihaa wa basalihaa qaala atastabdiluuna allazii huwa adnaa billazii huwa khayrun ihbituu misra fa inna lakum maa sa'altum wa duribat 'alayhimu az-zillatu wal maskanatu wa baa'uu bighadabin min allaah zaalika bi annahum kaanuu yakfuruuna bi aayaati llaahi wa yaqtuluuna an-nabiyyiina bi ghayri al-haqqi zaalika bimaa 'asaw wa kaanuu ya'taduun. suñu borom a ngi tudd foofu di leeral xéewal yi mu xéewal bani Israël ak rafetal gi mu jëmee ci ñoom wàccel leen xéewal gu ñuy xéewloo ci bëccëg gi ak rab yu ñuy rëbb di ca xéewlu xeetu picc bu am solo ci bëccëg gi te nga xam ne amuñu benn coono bu ñu cay def yàlla di leen ko wàcceel xéewal gii di ñëw bëccëg suba teel bii di ñëw waxtu tàkkusaan suñu borom wàcceel leen ndox defal leen ndox moo xam ne balal leen ndox moo xam ne ca la ñuy naan lu mat fukk ak ñaari sewnde daal di cay bëtt ñu di ca naan sët yu nekk ak fa ñuy naanee muy fukk ak ñaari sëti Israël mooy Yaquba ñuy naan di xewlu te sonn ñu benn yoon lii nag xewlu yàlla la gu màgg waaye ñoom bani Israël la baadoola la ñu xawoon a def santuñu yàlla ci lii mu leen defal de waaye dañoo mujj dem dañ ñun daal sonn nañ ci xeetu ñoom xeetu naan gi lii nañu ko yàlla changé waay suba ngoon gu dégg ba ci xeetu ñam wi ak xeetu naan gi rek Muusaa ne leen yéen day toskale ngeen atastabdiluuna allazi huwa adnaa billazi huwa xayr ihbituu misran fa inna lakum maa sa'altum yéen da ngeen di jël ñam yu simple yi di ko weccoog ñam yu baax yi yàlla di leen wutal lii leen yàlla andil daal xéewal yu set yu sell yu am solo ngeen bëgg koo weccoog lii ngeen tàmm woon te baaxoo woon ko muy xeetu ñam yoo xam ne ñëpp a koy lekk nga xam ne banu Israël ñu doy waar lañu woon Muusaa ne leen man daal lii ngeen di wax duma leen sax topp waaye gannaaw ga nag suñu borom ca la ne leen képp ku tuubut ci lii danaa leen toroxal danaa leen teg coono danaa leen teg la ngeen daan daj ca ba ngeen nekkee ca Xibtiya ca Firawna waaye nag ku tuub te jéggulu nag mbugal mi mën naa bañ agsi ci yow wa inni la ghafaarun liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada nga xam ne banu Israël lañu doy waar lañu buñ demee ba yàlla di leen wërsëgal ku tijji sa buntu kër fekk fa la ngay xewloo te doo ci sonn alman sax ñu wax ne maanaam ñi ndax wutee daf cee bari ñu ne ak naan la goo xam ne gu am solo la gu xaw a demee ne xeetu lem asalwa am nag ab xeetu picc la mel na ne moom la ñuy wax ngëmeen ci wolof bu bëccëgee ñu rëbb ci bu ñu yeewoo it fekk alman bu bëccëgee ñu gis asalwa léegi ab rab bu ñuy rëbb da ci xewlu mu am solo lool génnuñu seeni kër rëbbi wuñu demuñu fenn dañuy génn rek yam ci li ñuy xewloo bu naan jotee Muusaa ballal leen ci ay doj fukki sewnde ak ñaar sët yu ne ak fa ñuy naanee giir gu ne ak fa ñuy naanee xat-xat lawuñ bux lawuñ waaye loolu doy leen ñu daal di xëy daan ne ñoom yeeg naan gi kat wax dëgg dañ cee doyal xanaa moom toujours lii rek la ñuy lekk nañu yàlla soppil jox ñu leneen suñu Muusaa ne leen yéen da ngeen a bëgg jël ñam yu sell yu baaxu yàlla yi bëgg ko weccante ko yi ngeen xamoon bëgg naan na soble ñëw na kaani ñëw na nangam ñëw te lii ngeen mii noonu lii mooy lekk yi gën a baax ci yéen nga xam ne banu Israël lañu doy waar lañu kon mbokk yi ñoo ngi yem foofu jotaay bi ni insha allahu taala